Ami Seck maa lay fay bu baax a baax gannaaw bañ sant yàlla jëlee si ñoom bi sant suñu ñaari waajur xam nga di ñaanal suñu papa suñu ñaari waajur gannaaw bañ sant yàlla jëlee si waaw Lamine gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax sant suñu yaay di ñaan suñu papa fi mu nekk doon ko fi mu jóge di nuyu tamit xam ne journaliste yi fi teew yëpp di nuyu tamit xam ne ku si mel ni Meta promoteur bi di jàmbaar di borom baax xam nga di nuyu tamit suñu mag Amad Dia bu baax a baax a baax xam nga di sant tamit sponsor bi quoi xam nga di ko sant bu baax a baax ndaxte waa King Boisson boom xam nga ak Catalina quoi comme ñoo si jàpp ba luy sotti di nuyu sama doomu ndey Serigne Ndiour di ko nuyu bu baax a baax di ko bëggee di ko kontaane di nuyu tam képp ki doomu Yarax ñu lay nuyu bu baax a baax waa Yarax yi yëpp ñu toog di ñu seetaan ñu leen nuyu bu baax a baax a baax di leen wax ne seen doom liggéey na li muy liggéey xam nga di leen sant quoi di wax leen jàpp ngeen mais gën leen jàpp xam nga bu baax a baax quoi lépp dina baax incha allah di nuyu tam sama grand bi fi quoi booy naa ak sama rak ji taxaw si të di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax waaw papa bi si të ñoo fi waaw ginnaaw baatu on jubla min seetaan rajuma waaw ginnaaw baatu on jubla min seetaan rajuma bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bañ sant yàlla julli sant bi sant suñu ñaari waajur naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jow rek maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tegal la jërëjëf di Serigne Saliou sama yaakaar tegal la maa ngi nuyu xam nga vraiment ni képp ku fi nekk di nuyu promoteur bi di nuyu sama doom day kaaw di ko ñaan yàlla ak yàlla sutura mais ko ndaw yaa di nuyu waa Géejawaay gi ma jóge maa nuyu waa Géejawaay xam nga surtout waa Alba maa ngi nuyu ñëpp étage ma jale di siyaar ñëpp di nuyu tundu Bawol bépp tundu Bawol bépp waaw waa Njaan maa ngi leen waa ci combat bu baax a baax a baax ak waa Ngangune maa ngi leen waa ci combat bi loolu teg naa ko si loxo Sa Thiès bu Ngangune waaw ak Mor Mana taal ko waaw sa diggante ak Ousseynou lan nga koy wax mu ngi nii dama gis ni dafa mel ne yaa gën a yàkkamti aussi dafa mel dama kaa mun fuuf maa ko mun fuuf yaa taxaw nii jàkkaarloo moom Ousseynou kii moo la man maa ngi wax rek moo mën ba la 11 incha allah la 11 lépp dina leer solo yàlla ak yonente bi yóbbante bi egsi na si man nag sa yóbbante egsi na si man te si biir gi laa koy wane waaw ba muy entraînement li mu toogoon wax entraînement nii xam nga yaram bi lii rek xam nga gars yi nekk suuf na ko xam nga kii li nga yor nii mënul daan réparé mu taxaw di ratatati di wax si yóbbante egsi na si man maa la mën fuuf Lamine maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax liggéey naa bu baax a baax mat 100% Yarax bi yëpp di si jiital suñu mag Moussa Ndoye te yaa mag Moussa Ndoye nga xam Moussa Ndoye waaw ba tey waaw di si jiital sama rakk Moussa Ndoye sama rakk Bébé Ama sama rakk Boy Diop bul jaaxle Papa Laay sama rakk Père Ngourou Souleymane Diaw Aliou Sa ñëpp waaw man maay ancien bi foofu ni ñëpp maay seen mag maa ngi leen di sant di leen gërëm Aliou Sarr bëgg naa gars yi liggéey naa li may liggéey incha allah amul benn problème waaw bu la 11 waaw lépp dina leer incha allah soobee yàlla ak yonent bi mais dafa mel boobu liggéey na yokku na de waaw macha allah liggéey na bu baax a baax am na doole am na kattan jàmbaar la loolu soo nekk si dama wax nee nga dama dem man naa ne doom ay piqûre am ay tànk am premier piqûre ay tànk loolu nga wax waxaat ko fii jarul lay moom xam na piqûre du tee ñu ne daal moom moo ko wax bi loolu jarul nga nekk fi na ay liggéey na c'est-à-dire fii la xarit jaar boobu nga mun waxaat ko fii nga waxoon dellu ma si ginnaaw voilà lépp loo dégg kon loolu wax da nga koy ñeme wax di bari amul wax damay wax di jëf damay wax di jëf amul lii damay wax di jëf nga naa ma ni naa pusuma pusuma ay wax pusuma laa la nga naa pusuma maa la mun fuuf ma lay jàpp muy jeex waaye yow ñoo ma nga am lay jàpp mu jeex saxal jubóog sa waa dëkk laa la wax nga am lay wax wala ban apport am ak lamb yi mu xam ne li ma ko wax dafa jën a jàpp ko kenn fidde Lamine damay sant yàlla bi may ñibbisi
ku am ak problème sa dëkk da ngaa tànnibéer nga woote ba nga ñibbi si tànnibéer nga woote nga naa ma ñu ba nga ñibbi si tànnibéer nga woote da ngaa woote tànnibéer mais aw lu ma lay may du ma la may fii dara du ma lay dara si biir géew du ma la may dara amul dara mayu ma la dara mayu ma fii dara may ma si biir géew dara su ma la ñu du ma la lay dara maa la mun fuuf ay fii ay nit yi wax waay même wax garaaw su ma la fa nga jaar fees soo nee amul soxam dara amul bay ma toll yow du ma la may dara nga ma ñu naa yow du ma la may siyabi du ma may biir géew maa la mun fuuf ma ñu naa léegi may ko léegi nee sa waa dëkk weesu na ñibbisi tëj bayaal bi moom bi muy ñibbisi woote na gisul kenn yaa ma dégg man doomu dëkk bi laa waa dëkk bi dañ maa bëgg dañ maa yónni yàqam ci ma kontaan si man bu baax a baax a baax a baax képp ku nekk doomu Yaraax nekk si diaspora bi maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm képp ku nekk doomu Yaraax nekk biir Yaraax maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. caatu fora nga mujj bëri de. waaw mu laa mujj bëri. waaw mais sant yàlla bu baax a baax a baax. ñu gëj a bëri maa ngi si ay toog 2 ans bëri woo yow man nga waaye loolu ëpp na 2 ans kii ba mu demee États-Unis léegi kañ la. gàmmu gi sox. non gàmmu gi. waaw kii kañ la loolu depuis kañ la. waaye man nga amul wax ci làmb ji. acca loolu noonu da nga woote da ngeen woote. waaw wax ji muy wax noo ko bàyyi. damay wax di jëf. damay wax di jëf. damay wax di jëf. waaw garaaw damay wax di jëf man sama bu wootee am problème man règlement moom moo ma tëj maa la mun fiif maa la mun fiif. acca nita kaa leen ni foofu dafa lëndëm kaa leen ni Thank you.